Bonjour, asalaamaaleykum sama gars daleen ak jàmm seen Diallo Pro war seen technologie bi leen siyaaloon baax a baax di bëgg ñëpp jaar ñëpp da leen wax ne képp ko xam ne abonné ko na nga abonné like partager te leen indi benn astuce bu am solo pour na nga def ba télécharger vidéo sur Facebook comme facilement moo la leen fàttali leen tey jii avant la gën képp koo xam ne abonné ko na nga abonné partager let's go ma wan leen après da ngay ñëw fii nii ba ñëwee Facebook nga xam ñu wut nga dugg nga ñu xool benn vidéo comme exemple vidéo bi lañ bëgg a télécharger vidéo bi lañ bëgg a télécharger après da ngay ñëw nii ci bouton partager après nga bës ko boo ko ñëwee nga bës fii copier la lien après nga copier ko après nga génn boo génnee nga ñëw fii ak Google Chrome après nga ñëw ba ñëwee nga ñëw ci barre de recherche bi nga bind li nga bind f down point net mooy fdown point net après nga bës recherche boo bësee recherche après nga xam ñëw après bu ñëwee tableau bi lay indi après nga di bës fii ni defa fi mu bind entre Facebook nga di coller lien bi nga bës lien bi nga bës fii mu indi la coller nga bës fii nii download fii nii après nga bës boo ko bësee après gis nga li lay indi après nga di ñëw fii ñu bindal download vidéo en normale qualité bu dee dina anglais moo tax mais bu dee français da lay ñëw téléchargement de qualité normale après nga di bës premier bi ci kaw après nga koy bës nga cliqué ko après premier bi dara premier bi mooy ci kaw ni après moo nga cliqué nga xam ñu cliqué xamul français comme ça mooy xaw a feewul tuuti après boo ko bësee nga xam recherche après si la indi télécharge nga di bës téléchargement après nga di bës 3 petits points yi ñu dem xool détail ngay ba 3 petits points yi dina xool détail après nga ñëw ci téléchargement bu ñu def téléchargement nga xool ko vidéo bàyyi wàcc na sax ñaari yoon après kon sama gars yi noonu lañ koy télécharger après ñu dem ci galerie ñu xool ko après ñu xool ko vidéo baa ngi nii wàcc na 2 fois kon sama gars yi noonu lañ ko télécharger di leen jot di yeneen vidéo di leen wax ngeen abonné partager like la vidéo